أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk yi tey ñoo ngi bëgg a waxtaane lenn ci luy dëgëral ne gàmm lu dagan la ak it ñi nga xamee ne wér na ne daanañu ko taxawal te ñu nekkoon ay njiit ci jullit ñi. gàmm nag jamono ji day mel ne bariwaana ñuy wax di ko dajji waaye ñàkk a xam la ak gàttal ab gis-gis akub gàttalu gëstu it ndax am xel mu sellu dong nangu na gàmm ndax bu fekkee ne keroog Abu Lahab bi ko Suwaybatu bégale ne ko Aminatu yaayu yenent bi am na gone mu bég ba jaamam boobu di Suwaybatu mu ne ko goreel naa la yow mi ma indil xabaar bi bég gi mu bég ci yenent bi Abdullah ibn Abbas nee na gis naa Abu Lahab ca safara ma ne ko naka nga def mu ne ma fii de bisub altine bu nekk daañu ma fi fekk jox ma ndox mu sedd ma naan ñu wàññil ma mbugal mi loolu la Cheikh Moussa Ka wax naan bur yàlla fay na ko taxfiifal adaabi gadan bég googu mu ca bégoon tax ñu koy woyofalal mbugal mi at mu jot wala bisub altine bu jot sax gën gaa bari bisub altine bu jot nee ñu daañu ko woyofalal mbugal ma ngir bég googu mu bégoon ci yonent bi gane gi mu gane jamono ba goreel cab jaamam loolu côté gore ndéem Abu Lahab ma ca sawara te ba yenent bi màggee mu di ko lor moom lañuy faye lolo sàkk ak jullit bu ko topp te gëm ko tey jéem góorgóorlu sa kemtalaay kàttan ngir topp ko la ca topp mooy islaam terewul nit ki tànn bis bu ko neex ci at mi togg ci aw ñam woow nit berndeel leen ko islam terewul nit ki tànn bis bi ko neex ci at mi woo ay nit ñu dajaloo fi barab jagleel ko yenent bi loolu araamut terewuñu ko léegi bu fekkee ne nit ñi dañoo wax ne ñun kat bis ba ñu tànn mooy bis ba yenent bi gane jamono ca lañu tànn di ca dajee di ca def nangam ak nangam ak nangam loolu amut fay sukkandiku ba tere leen ko lañuy def kay mooy ndax da ngeen ko jàppee ibaada wala da ngeen ko jàppee aada buñ la waxee ne la dañ ko jàppee aada jàppe wuñu ko ibaada waaye jàppee gi ñu ko jàppee aada te ab jullit léppam ci yàlla la jëm ndax boo ko jàppee ibaada day mel ne danga bëgg a sos lu yees ci diine loo xam ne amutoon bu ko defee des koy jàppee aada waaye ab jullit nag aadaam ak ibaadaam lépp ci yàlla la jëm bu ko defee nag nañ koy defee mooy feeñal suñu mbégte ci togg yi ñam joxe feeñal suñu mbégte ci waxtaane jaar-jaar yeneen ti beeg dundam gi te loolu xanaa yàlla dana ko fay maa jalasa qawmun fi baytin min buyutillahi yazkuruna allaha wala yattuna kitaballahi wa yatadarasunahu fima baynahum illa nazalat alayhim sakinatu wa xafathumul malaikatu min kulli janibin loolu xadisu bi yenent bi alayhi salaatu wassalaam la mooy nit ñu dajaloo fi barab ci néegi yàlla yi te ne yàlla bari nay néeg lool tudd turu yàlla ak di jàngat dunduk yenent bi di jàngat alquran te alquran ci dunduk yenent bi da ci am part bu rëy rëy ndax sabu asbaabu nuzuli boo koy jàng ci nga xam ne am na part bu rëy rëy ci dunduk yenent bi ndax xasaba tartib bi makki madani ci kan la dépendre ku dul yenent bi ndax moo nekkoon Makka mu jógee fa nekk Madina ak sa asbaabu nuzul lépp ci moom lay wàcce kon jàngat dundug yenent bi da cee am part di jàngat alxuraan mooy jàngat dundug yenent bi wax ne buñ ko defee xéewal day wàcc ci ñoom malaaka yi wër leen a xéewal ci fànn gune ci boor bu ne loolu tegtal bu wér a wér la buy tegtale ne gàmmu lu dagan la ya ca des nag ay détails la yoo xam ne xëy na
tudd ko fii dana gudd waaye ña koy wax sax amuñu ci preuve yu leer dañ leen a programmé donc jox leen ko sotti ko ci seenum xel ñu koy waxee nañu leen ko programmé. imaam Abu Shama Cheikh an-Nawawi dafa wax ne li ñu xewal ci sunu jamono ji de dara gënu koo rafet te mooy jullit ñi daje di màggal bis bi yenent bi gane woon jamono ku ci nekk di génne sa alal di joxe feeñal sag mbégte ndax loolu kat ñu ñàkk ñi danañ ci yëgaate seen bopp ndax danañu xéewlu danañu wanewaat bëgg yenent bi dana tax mu màggaat ci xol yi dana tax ñu santaat yàlla ci am gi nu amal yenent bi alayhi salaatu wassalaam mu andi ko ci sunu biir. Saxaawi wax ne bis boobu mu ñuy màggal muy gën ak jamono yenent bi alayhi salaatu wassalaam nga xam ne jamono ji mu wax loolu nee na ñetti xarnu ca gannaaw la lañ ko xewaloon muy ñetti téeméeraat wax ne gannaaw loolu kat pàkki suuf yëpp ñoo ngi koy màggal di ci saraxe ay sarax ak di ci sonne woo jàng jaar-jaari yenent bi alayhi salaatu wassalaam. Ibnul Jawzi daal di wax ne bokk na ca jagley màggal guddi jamono yenent bi alayhi salaatu wassalaam mbégte moo xam ne day teew waaye nag dig la xewal yoo xam ne day nekk ca kanam. ki nga xam ne moo njëkk a sos loolu nag ci buur yi nee nañ mooy buur bu ñuy wax al-Muzaffar Abu Saïd Cheikh Moussa Ka tudd na ko mooy borom Irbal bam ko ay màggal ku ñuy wax al-Hafiz Ibnu Dihya daf ko taalifaloon téere boobu tuddee na ko at-Tanwir fi mawlidil Bashir an-Nadhir bam ko taalifalee buur bi daal di koy jox junni dinaar ca jamono joojee te dinaar lu bari la woon buur bi daal di koy jël xasida googe ñu ko ci màggalale guddi jamono yenent bi alayhi salaatu wassalaam buur boobu it ku jàmbaar la woon ku amoonum xel la woon ku maandu la woon kon des na doyloo am xelam te buur bi jullit la woon te bu fekkoon ne loolu mu def nekkutoon lu jub ca jamono joojee da nga dégg ab borom xam-xam ba ko ca dal ca jamono joojee waaye dal geek yi ñu demee bi muy xew rek mooy gannaaw bi nga xamee ne idée yi di wàllu wahabit xew na ci ginnaaw gi ci ngay dégg yooyu waaye loolu moom lu fi sax la te waroom xam-xam yu bari fekk nañu ko ci jamono doo gis benn idée bu contradictoire boo xam ne danañ ko ci génne.